طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابل allahu akbar naqar ak tiis daal di gane si fii ci réewum Sénégal la nga xamante ni moo dal suñu kaw nekk li nga xam ne métti na loolu maire boobee nga xamante ni moo di suñu yaay di suñu maam maire Xaar Mayma Diack moo fi bàyyeekoo léegi-léegi maire Xaar Mayma Diack nekk jëmm joo xam ne fii ci Sénégal nee naa ni monument la monument boo xam ne ñi ca mën a rootee daal di bari lool mu daal di génn àdduna mu nekk li nga xam ne métti na lool maire Xaar Mayma Diack nekk benn griot boo xamante ni Sénégal gi yëpp benn kaddu bi mu nees nañoo seede ci moom mu nekk nit ki nga xamante ni ku baax ku mën la muy def la maire Xaar Mayma Diack nekkoon monument fii ci réewum Sénégal nit ñi ràññee ko lool mu daal di génn àdduna mu nekk loo xam ne métti na lool ñu di ko jaal képp ku nekk ci musique ñu di ko jaal képp ku nekk géwël ñu koy jaal képp ku nekk sénégalais ndax maire Xaar Mayma Diack yaayu ñëpp la woon maire Xaar Mayma Diack mi nga xam ne référence la woon fii ci réewum Sénégal daal di fii bàyyeekoo fi mu nekk li nga xam ne métti na lool nekk jëmm joo xam ne fii ci réewum Sénégal kenn ku nekk mën nga seede ci moom maire Xaar Mayma Diack mi fi bàyyeekoo nekk na jëmm ji nga xam ne Sénégal ñi ko bëggoon bari na lool ñi ko doon topp bari na lool nekkoon référence ci ñu baree bari kaddu yam daan yëkkati saay bu ko yëkkatee képp kum ko dénk da nga am loo jàng ci moom lu yaatu mu nekk jëmm joo xam ne référence sa maire Xaar Mayma Diack nekkoon koo xam ne ku ko jegee bëgg ko waaye itam ku ko dégg bëgg ko ku ko xam bëgg ko nit ñi bëgg ko loolu te itam di ko topp mu yàggoon a bégal sénégalais yi yoroon li nga xamante ni moom moo di xale yëpp ci loxoom c'est-à-dire maire Xaar Mayma Diack xale bu nekk mënoon ngaa dem rootee ci moom ñu rootee ci moom bari lool nga daan ko fréquenté bari lool ngir xam-xam ba ko yàlla may ci musique waaye itam nekk jëmm joo xam ne référence sa boo toogee ba waxtaan ak moom sa xel day dal sa xol daal di féex mu nekk jëmm joo xam ne bëgg ko daan yomb lool fii ci réewum Sénégal mu nekk koo xam ne nag ñëpp a ko ràññee maire Xaar Mayma Diack mi fi bàyyeekoo ñu ngi koy jàll sénégalais yëpp di ko jàll képp koo xam ne ab jullit nga waaye itam ab taalibe nga jëmm la joo xamante ni ku nekk mën nga ko jàll sa mborom jëf ju rafet jëm fi bàyyi moom la ñëpp di waxtaanee mu nekk jëmm joo xam ne référence a maire Xaar Mayma Diack yàggoon ay xale waaye itam tette ay mag képp koo xam ne dem nga ca moom ni ñu koy waxee saa su nekk sa xol sedd na ci jëmm joojee nga xam ne moo di maire Xaar Mayma Diack ñu di leen ko jàll di ko jàll sénégalais yëpp mu metti loolu mu daal di génn àdduna jëmm joojee nga xam ne Sénégal gi yëpp ñëpp a àndandoo sëngeem di jooy musique yëpp daal di sëngeem ngir kookee nga xam ne moom la ñuy ñàkk nekk maire Xaar Mayma Diack na lool ñàkk gi ñu ko ñàkk metti na lool ñu xëy ki nga xam ne moo di maire Xaar Mayma Diack ñu daal ñu koy tàgge xamal ñu ni dafa génn àdduna ni metti na lool génn àdduna ga maire Xaar Mayma Diack génn àdduna nekk na li nga xam ne sénégalais yëpp a sëngeem ba noppi itam am lu leen naqari lool ndax jëmm joojee nga xam ne moo di maire Xaar Mayma Diack àdduna gëm génn àdduna bokk na ci li nga xam ne sénégalais yi ëpp lu leen naqari tey mooy yeewu sëngeem yeewu dal seen bopp dégg boobu leen nouvelle bu metti la ci jëmm joojee nga xam ne ñëpp ko bëgg nekk maire Xaar Mayma Diack ñu di ko jàll sénégalais di ko jàll képp koo xamante ne da nga nekk ci axlu musique di ko jàll képp koo xam ne jullit nga di ko jàll ñi nga xam ne dañ ko bëgg sopp ko te itam di ko topp di ko jàll ak njabootam ndax maire Xaar Mayma Diack njaboot Sénégal gi yëpp ay njabootam lañ nee naa ñëpp la jur te itam ñëpp bëgg mu doon seen yaay ñëpp bëgg mu nekk seen maam maire Xaar Mayma Diack nekk référence nekkoon monument bu mag a mag fii ci Sénégal ràññeeku lool ci li nga xam ne moo di musique moo fi bàyyeekoo ñu di ko jàll sénégalais yëpp metti na lool ci ñàkk ga ñu ñàkk ko ki nga xamante ne moo di maire Xaar Mayma Diack Wally Ballago Seck tey du kenn du ko ëpp lu ko naqare ci ñàkk gam ñàkk kookee nga xam ne maamam la woon yaayam la woon soo ko gisaan ñoom ñaar bu ñu toogee bu koy xool nga xam ne cofel gu yaatu la jëmm jooju di am ci ki nga xamante ne moo di maire Xaar Mayma Diack maire Xaar Mayma Diack ku ko jige bëgg ko ku ko dégg bëgg ko waaye tam ñàkk gañ ko ñàkk dina bokk ci li nga xam ne dina naqari sénégalais yu baree bari jëmm la joo xam ne jëmm ju neex a bëgg jëmm joo xam ne référence moom la ñu ñàkk tey Sénégal métit weesuwul ñu yeewu ñu xibaar ñu naqaru tiis gu métti gi nga xam ne dal na suñu kaw nekk ki nga xam ne moo di maire Xaar Mayma Diack wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi atara طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم
يعموم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أربع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع.